Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. kay ak Mamadou Mohamed Ndiaye jërë ngeen jëf couvre-feu bi ci réew mi far na jur fa ak falam ci réew mi ubbi l'observateur li ko tàmbalee Touba jàpp Njaaréem Tamba ba Kees fii pi ñaxtu la woon démb ca Touba transporteur ñoo fa wane seen bopp yoon yi ñu leen tëjal ba tax wata munta dem munta dikk ndax état d'urgence bi loolee la ñu ne basta doy na sëkk mu juróon ak jàppante bu rëy seen diggante ak takk der yi bari na lu manifester kat yi yàq ca dëkk ba taal nañ fa benn ambulance caxat-caxatee fa agence su Senelec ba ca dëkk ba ak it bureau poste finance ba fa nekk l'observateur nañu li fay coow li sax moo di xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ba mu yégee ñaxtu ya ci la yëkkatee kàddoom joxe ndigal ngir ña doon ñaxtu ko xultu teg lépp fi suuf dellu seeni kër toog manifester yi amoon ca Touba nooneet na la amee woon ca Njaaréem na la amee woon ca Kees na la amee ca Tiwaawoon chauffeur yu njaaxaat ya Njaasaan ak Pire ñëw fi pudéem bu dem bay xam ne sonn nañu xiif nañu te it tàyyi nañu nga dem ca Tamba foofet ñaxtu yaa nga foon ni kur état d'urgence beeg couvre-feu beeg coono bi mu leen teg la ñu bëgg mu dakk les économies couvre-feu boobee moo waral waa Touba Tamba ak Mbacké fi pudéem bu li ñu wax mooy na fi jóg ci seen manifester ya baare nañu ay yoon salfañi circulation ba taal fay pëna bu nuppi nag ñàkkante kook takk der yi li am démb ci réew mi journal La Tribune émeute corona la ko tuddee wax ñu ne chauffeur yi réew mi ñëw fi pour ngir ñu jële fi état d'urgence beeg couvre-feu bi mu àndal Touba ak Mbacké Kees ak Tiwaawan La Tribune nee nañu sàllar ñu ko nañu démb la Sénégal bind ne transporteur yi réew mi ñëw fi pour ndax ñetti weer ñu toog faste wuñu xànc ak morom ma amuñu dara luñ def ci seen poste loolee moo miti ci ñoom moom la ñu dem ba mënatuñ ko muñ tax ñu wane seen bopp démb Vox Populi ne ko du ñoom rek inde bi fépp la folote ndax ndaw ñi sonn nañu ci couvre-feu bi transporteur yi mer ba futt ndax yoon yi ñu leen tëjal bu yàgg ba léegi jàngalekat yi ñoom it kenn ëpp leen naqar xool jamono ji grand place ñu ñooñee mu di jàngalekat yi yaakaar ju tas ju rëy la ñu amee ci école bi demoon bay tijji far tëjaat waajloo nañu leen ñu waaj ba jekk ñu mbogo leen yàb leen ci wat ne leen da ngeen di jàngale ji ñu dem ba yegg ñu ne leen foo mën nañu ko Serigne Saliou Gueye jël xalimaam ci journal Le Témoin wax ñu ne li am ci ubbiteg école gi waroon a ubbi démb ci talaata ji te léegi cuune gouvernement bi moo feeñati fàng ne góomub jë lu quotidien nañu xiini mii ne gu mag moo am ci ëllëgu école bi ne démb ci la gouvernement bi bëggoon a tijji l'école yi ngir élèves yi war a def examen mën a dem jàngi waajal seeni examen date boobee tuxal nañu ko te ba léegi jàppaataguñu beneen date Sud Quotidien nañu mbir mi am démb ci njàng mi dafa feeñal rëq-rëq yi éducation nationale bu Sénégal di wéyale ne ba ñu yeggee si gicoor ak léegi les corona la leen ñenn ñi di woowee monsieur Ndiour ne waa Libération seenub coono mi ngi tàmbalee Ndakaaru ba ñu leen di indi mbir ya dafa jaxasoo woon dëgg ba ñuy départ ñoom ñëpp soloon ay masque waaye mujj gi dañu ko tekki ndax mënatuñu woon mu ne it ba ñu ne cëpp yegg kenn defalu leen ay test gendarme yi ñoo leen jël ñoom ñëpp yóbbu leen l'hôpital ba ñu yeggee l'hôpital it ay test amu fa ndax thermoflash bi ñu leen waroon a testé la ñu ne moo paan ndax tàngooru dëkk ba la àttanul ki àttan mouvement Y'en a marre ba ñu yan ko def ko coordonnateur di Alioune Sané moom la journal Enquête xëy dalal ca waxtaan wa dem na bay xam le ne li ñu bëgg a xam jamono ji moo di ceeb bi ñu waroon a jox askan wi ana fan la jaar ñu jaara ca dem ci journal Les Échos Makhtar Cissé la ñu wax ne dafa court-circuité Senelec ngir bëgg lu neex ak ndax contrat bi ñeel li ñu naan les compteurs intelligents conseil d'administration bu Senelec ba musu koo gis ak gët wax nañu ne di wax naan Akilee moo fi indi xalaatu compteur intelligent yi loolee wax la ju taxawul Senelec 2018 ba léegi mi ngi liggéey ci compteur intelligent yi ak lu toll ci fukki junni client industriel ak ñaar maa fi mujjur njombe ca kax ca jëlañ ga ca Kaolack moom la journal Vox Populi xëy di ñu tegal ubbi yéenekaay bi Sannas Ndaw moo fa togg maafe su luxu mbalax yàkkal ci ay nit ñu reer ci ñi lekk ca maafe ma journal bi nee nañu am na ci ñoom ñaar fukki nit ak juróom yoo xam ne ca l'hôpital fa la ñu mujjee ak maafe ma. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.